ausu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmaani rahimi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina muhammadin ibnu abdallahi wa ala alihi wa sahbi wa sallama tasliman. mbokki lislaam maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak yiw di ko ñaanal sunu bopp. mbokk mi jël si waat nañ seen émission bi ñuy wax laay biire ànd ak yéen waa kër gi. émission bi nag tey ñu ñëw ci beneen facette ndax diggoon naa leen ko fii muy li ñuy wax firi gént. nit ki dafay baaxoo jamono ju nekk su géntee dara mu xam lan la wala mu xam ay sarax ya cay génn, ndax yàlla du wàcc di wax ak jaam bi benn jamono, message rek lay ñëwee jamono ju nekk nag mi ngi wax ak yow, yaa dul xam lan lay wax. mbokk mi loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci tey jii muy gént. ñu teg ko nag ci xam-xam, di ko teg tamit ci kàllaama olof bu set wecc duñu ci làkk ay arab, duñ ci jëm lu dul kàllaama bu set wecc, ndax ñun ay wolof lan te su ma fi nekkee di waxee arab sax dama leen di soof, ndax day mel ne damay wàññe ne dégg naa ko, amul njariñ. téere bii nga xam ne moom la ñuy wax taabixu ruya téere bii moom laa yore, moom laay tiim di waxtaan ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi di wax gént mu leeral ne kon ci téere lañ ko jëlee. mbokk mi xaar nu tuuti incha allahu rabbi. yow mi nga xam ne yaa doon laaj samsun bilaad hakasa, mbokk mi gis nga xam-xam lu jar a gëstu la, waaye yaa ngi laaj samsun bilaad, yaa ngi laaj lu yéeme turu doy waar. boo déggee tur wi rek da ngay xam ne tur wu yéeme la, mooy samsun bilaad. waaye mbokk mi dafay tur woo xam ne du lu ñu mën a wax direct ci YouTube bi ci émission bi, déedéet. waaye daal li la ko xamloo moo la war a xamal ne li nga xam baax na, wér na. xaqiiqa bi nag am na bu wér loo xam ne bilaa sikki sàkka, amul sikki sàkka, bu wér ànd ak tur yàlla yam war a àndal yépp, ba noppi ànd ak xutbu bi mu baaxoo àndal, am na mooy samsun bilaad. waaye daal ku ko yorul du doon benn, moom samsun bilaad. mbokk mi ba léegi yow mi nga xam ne jamono ju nekk yaa ngi laajte li ñuy wax ummu Muusa. mbokk mi waxoon naa la ne ummu Muusa tur la woo xam ne xañ na am na lu mën a jàll ci écran bi, mais am na lu mënta jàll ci écran bi. waaye mbokk mi yow miy laajte ummu Muusa jàppal ne tur woowu ngay laajte lu yéeme la. gis nga ummu Muusa, dama la bëgg a xamal ne damay fàttaliku benn jamono benn kilifa gu mag nekk ci benn télé di fa def émission, mu wax ne dafa am benn bis mu dem seeti sëriñ Mansour si borom daara yi, yàlla na yàlla suñu borom yokk ay leeram taafuñ ci barkeem. muy jàmbaar ku xamoon tur yàlla te man ko, daan ko joxe fu mu toll. bu masaantoo ki jawiya bi tur yàlla rek la daan joxe, naar yi wër ko ci Malik, yàlla na yàlla yokk say leer. mu wax ne dafa ñëw siyaare sëriñ Mansour borom daara ji. sëriñ Mansour ne ko waaye diw, mu ne mu ne ko am nga ummu Muusa, mu ne ko waaw, mu ne ko kon ko yow dutoo banque yow nooy banqueeti, yow dutoo banque. wallahi wax na dëgg. ummu Muusa xaqiiqa bi kenn du ko yor say nawle di la yërëm, déedéet, amul ci àddina. ndax bu dee wàllu bu xaalis dootoo ko ñàkk ci àddina sa dund, boo amee bu wér bi laa wax. ummu Muusa nag dafa am ñaar, am na boo xam ne dafa ñëw ànd ak tur yam baaxoo àndal, ñu di ko wérd di ko sikkar. am na boo xam ne dafa ñëw ànd ak lam baaxoo àndal, ñu di ko sangoo kese kenn du ko sikkar. waaye yépp boo ko dajeeg bu wér bi rek sa aajo faju na, shaahiran wa baatinan. lu yéeme la moom ummu Muusa. waaye gis nga ummu Muusa dafa am lum nuroo ci benn côté ak basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim. wax naa ko waxati ko. gis nga basmala boo amee sirru basmala bu wér a wér, waxuma la nga yor bismillahi rahmaani rahim rek, déedéet. sirru basmala laa wax, secret bismillahi rahmaani rahim nga yor ko. bu fekkente ne am nga ci bu wér te kala ko jox naxu la, mbokk mi doo nawloon teg say moroom mukk ñu di la yërëm, doo sàkku ci dara ci ñoom. wallahi lii maa la ko wax. koo gis mu yor ko ba noppi ñu di ko yërëm, lam yor baaxul, kala ko yor demal nga delloo ko kala ko jox.
parce que lam la jox wérul ko kenn di ko yor di nekk ci njàqare wala ngay am jafe-jafe mënul nekk. ba léegi dafa am lum nuroo ak sirru bi ñuy wax sóoratu yaasin. gis nga sóoratu yaasin bu fekkente ne am nga sirru yaasin bu wér bi nga xam ne moo ànd xutbu bi spécial mbokk mi boo nekk ci jafe-jafe yi demal delloo kala ko joxoon lam la jox wérul. mbokk mi yaasin dafa am yaasin boo xam ne ñeenti yaasin ngay jàng xutbu bi, am yaasin boo xam ne juróom-ñaari yaasin ngay jàng xutbu bi, am na yaasin boo xam ne ñeent fukki yaasin ngay jàng ak benn jàng xutbu bi. waaye mbokk mi boo ci yore te mu wér sa njàqare àddina dafay jeex parce que lii alxuraan la te lu wér moo ci nekk mbokk mi. am na yaasin boo xamante ne sii ne tamit tal samu yaasin ba nga xam ne moo jàpp 41 yaasin yi déglul kas xasin rakkakun sal xasin sas xamatin yaasin kooku boo ko waxee benn yoon am nga ñeent fukki yaasin ak benn. kooku noonu moom mooy ànd ak ñeent fukki xobi dóobaal yi ak benn mbokk mi ngi di ko jëfandikoo. kooku boo ko xamee wax dëgg yàlla waroo nekk koo xam ne da nga yittewoo dara ci àddina muy të déedéet parce que waroo ñàkk. kon mbokk yi yooyu woo ci yor am jafe-jafe jàppal ne kala ko jox wérut nga delloo ko. su ko defee nag émission bi nga xam ne moom la ñuy wax firi gént dama ci indi benn buntu. ndax xam ngeen ni abata sajala alif la commencé baaun taaun shaaun jiimun noonu la commencé ba abajada bi jeex. waaw alif dafa lay wax li commencé alif yépp daf la koy indil wax la boo ci géntee ak lan la. su ko defee mbokk yi waxoon naa ne leen téere bi ñuy fee gént mooy Tabi'ur Ru'ya mooy téere bi ma yor. mbokk mi gént mënul ñàkk ci doomu aadama bi waaye ma jël xamal ne la bu fekkente ne danga gént gis asamaan yow sa jëmm bopp bi nga gént gis asamaan loolu yokkute la xéewal la yiw la. waaye nag bu fekkee dangaa gis asamaan bu noppi yàlla ji di taw ndox mu bari wala mu néew mu ci mën a doon ndox ma mu laal la wala nga séen ko muy xelleeku te laalu la wala waaye li gën ndox ma ji la sang. mbokk mi bu fekkee da nga gént di tawte taw bu bari yàlla di wàcce ndoxam mi di ko jële ci asamaan si di ko wàcce ci suuf si. fa anzala mina samaa'i maa'an yàlla di wàcce ndox mi fil ardi ci suuf si. jàppal ne guddi yooyu ñu toll tembe loo ci yëngal dana yëngutu, loo ci sàkku dana la yomb, loo dugg danga ci génn te incha allah weer lay doon wala at mu neex ci yow moo xam ne muy yéeme la. jàppal ne ndox almaaxu yusrun almaaxu fatxun almaaxu ni'matun almaaxu rahmatun ndox yii la làmboo. kon képp koo xam ne gént nga ko boo ci labul rek xamal ne baax na. jàppal ne yaa ngi ci tawféex joo xam ne at moomu at mu neex ci yow la doon ba yéem la incha allahu rabbi. jàppal ne bu fekkee tamit danga téen xool asamaan si ci gént gis ko nga gis fa tàkk-tàkk. bu fekkente ne tàkk-tàkk la boo xam ne dafa ànd ak falaam tàkk-tàkk ba ànd ak falaam jàppal ne ba léegi loolu yokkute la, ubbeeku la, yiw la ba léegi. ay xéwal yu dotteeku di jëm si ci yow. bu fekkee ne bu ànd ak saxaar su ñuul la jàppal ne kooku baaxul, tar-tar la ak jafe-jafe ak i mettit. jàppal ne waxtu woowa loo ci dugg da nga ca nekk da nga ca dund ay tar-tar yu métti. bu fekkente ne nag yow mi nga xam ne gént nga gis ndox mi di wàcc fil ardi ci suuf si te mu bari lool wala mu néew muy ndox rek nga sangu ci wala nga ñàkk ci sangu lu mu mën a doon jàppal ni xéewal moom ci at moomu sam at lay doon. waaye na nga faral di saraxe li ñuy wax tàndarma parce que tàndarma sarax la bu baax boo xam ne bu yéeme boo xam ne dafa baax ci wàllu woowu. bu fekkente ne gént nga ko rek amal ab lim ci tàndarma boo jënd nga saraxe ko. bu fekkente ne beneen sens bi nga génte nga xam ne mi ngi tàkk ba noppi ñuul saxaar su ñuul mu deful falaam jàppal ne tar-tar la. waaye bu keroogee na nga wut lu ñuy wax gerte may aarin maanaam nga di ko saraxe. su ko defee nga jàpp ne loolu mooy li nga xam ne première partie bi la. lii moom dama ko commencé mais bëgg naa ci kàttanu yàlla chaque ajjuma
ma indi benn buntu ci firi gént insha allahu rabbi. doonte téere bi gudd na rëy na waaye nag bëgg naa di ko indi par ajjuma wala sax ma koy def ñaari yoon ci semaine bi. mbokk mi ñu ngi leen di bége bu baax a baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak yu du ko ñaanal suñu bopp. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.